jaajëf Pape Mante Mboup ñu jàll ci pàcc mujj bi li yéene kaay xëy fësal ak Mantoulaye Thioub Ndoye. dikkati na àndandooy daaw président Macky Sall anañu turbine yéene kay naan man laaj ma àndandoom 2019 ñi nga xam ne ñoo ko waroon moom président Macky Sall 2019 muy toggali di fàdd gaa yi ànd ak moom muy jël ay opposant di leen tëñ-tëñal moom président Macky Sall xañ leen élection yooyee ñoom gaa yooyee ñoo ànd ak Sall ba tey ji mu daal di leen di fàdd gesul yéene kaay bi média bi naan man ñaar ci ay ancien premier ministre ak kenn koo xam ne doonoon na premier ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade 2019 yàggul ba président di wut ñaareelu mandat ñu ànd ak moom la ca xew-xew ca ñu ànd ak moom Mimi Touré Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye tey ji ñoom ñoo yuuxu di wàllu parrainage ndax nag seenu bëgg-bëgg boo moytu nag président Macky Sall tabal na ko géej fa yàllaahu ña nga yuuxu wàllu day ci ñoo xam ne nag bañ leen di woo wàllu dañoo gumba toxlu le quotidien naan man en tout cas njàmbat li bëri na ñaar fukk ak juróom-ñett ci candidat daal dañuy déposer recours xam leen ni nag dañoo bëgg façon bi ñuy contrôler ñu daal di koy bàyyi daal di woowaat candidat yi ñu yëraat fichier yi direct news naan kon en tout cas coow la ca pëndub teen ba gaaña amul baaga waaye coow li ci élection yi fichier bi la moom Sénat ci boppam xam le na ni version fichier électoral bi nga xam ne jamono ji moo nekk ci site bi kenn yeesalu ko nekkul à jour loolee génnee ci dënnuk Sénat di scandale gu rëy goo xam ne mënee su ko naatable ndax moom Sénat ci boppam moom lañ dénk te gub élection su xam leen ni fichier bi nga xam ne moo nekk ci sitam nag kenn yeesalu ko lambaay ma ngay ñaaw fa yàlla waaye candidat yi nañ gàddu seen loxo seen digg bopp yuuxu walloo ku mën wallu ndax fichier gi tey na xel na jigéen juy jafte direct news naan man pareeguma suma paree nga waaru fa yàllaahu laaj gi ngeen war a samp moom moo di ban fichier la direction générale des élections yore ak ban fichier le conseil constitutionnel yore ngir contrôler parrainage bi ndax na parrainage bi direction générale des élections dafa ne Ousmane Sonko fiche ci doo ca am ndax sa tur nekkul ci fichier électoral bi waxtu woowu ma ne la Mohamed Ben Diop conseil constitutionnel nee na turam nekkul ci fichier bi waaye moom jébbal nañ ko ay fiche de parrainage waaye xela ngay téye yéen kaay bi ne ma pareeguma loolee day sabab ne direction générale des élections ak conseil constitutionnel fichier gi ñu yor bokkut te laaj wu rëy yu war a samp moom moo di kan ci ñoom ñaar moo yor fichier bu baax bi le quotidien naan man en tout cas ña nga xam ne bokkuñu moom ña ngay fàdd Déthié Fall Paul non aligné ne moom conseil bi ci boppam moo war a génn leeral nit ñi ci ñi nga xam ne nag dàq nañ seen parrainage ci carte yoo xam ne non identifié dans le fichier électoral la Ndiaga Sylla expert électoral ne ma ne la soppik parrainage bi nga xam ne def nañ ko ci assemblée nationale gaaye sar xool léegi tàccu ndeke yoo mooy weñ waag maam ja weñ wa naan maam fu ma romb ñu tàccu ma maam ja naan kon fent tàccu yéema muccel ba waxtu wi Ndiaga Sylla ci turbine yéen kaay naan kon fentuñu parrainage bi de waaye ndeke moo faagaagal candidat yu bëri ndax logiciel bi nga xam ne mooy contrôler parrainage bi daanaka candidat yi umpale nañ ko 2019 candidat yi wala seen représentant wan nañ leen fichier bi xamal leen ko tey jii nag lu ñu wax te waxuñu ay réforme yu dëgër këcc yoo xam ne noonu la ñu yëree parrainage bi lii rek mooy am critique yéen kaay naan man en tout cas opposition bi ci boppam lu leen dal ñooma am na ci pàcc boo xam ne waxtu wanu ñaxtu parrainage ba ñi ci des moom ñi ngay topp coow yoo xam ne mu mujjee fii nag tey jii du ngeen bokk l'évidence yéen kaay naan kon en tout cas am nañu dul bokk waaye coow li dafa mel ni xàll yoon ngir Amadou Ba la kàngam yi opposition bi ñenn ñi éliminé nañ leen ñi ca des na nga ca deuxième tour l'évidence naan kon Mimi deuxième tour Ousmane Sonko éliminé Diomaye Faye deuxième tour Malick Gakou deuxième tour Idrissa Seck deuxième tour Boun Dionne deuxième tour Abdourahmane Diouf deuxième tour Bougane Gueye Dany deuxième tour Aly Ngouille Ndiaye deuxième tour Mamadou Dia deuxième tour yéen kaay bi teg Amadou Ba ca digg ba mu mel ni kuy teex may ree Serigne Modou Kara naan lii daal la ma ca xam mooy dàq élection le tee mooy yéen kaay naan kon lan ca xam koy mooy coppet ci bii teg ci bee jël Amadou ne rajax ci digg bi mu doon président bu Sénégal 2024 G8 tuumaal conseil constitutionnel naan kon day saboter processus électoral bi na dak Thierno Alassane Sall naan ñañ bëgg àndal ci présidentiel bi la ñuy àndal boo moy tuwul coow la moom moo di lan moo tax nag ñu éliminer Adama Faye Vox Populi naan leen en tout cas juróom-ñeenti candidat moom ok ñaar fukk ak ñett daanu régulariser tey fanweer ak juróom moom génne nañ leen te course ba bokkutuñu fayallaahu l'évidence naan kon laaj bi jara samp mi ngi de ndax nag coow li moom moo di éliminer wu nu kàngami ngir Amadou mën a doxal nag ñaabari jëli nguur gi 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon ñaara fi am de la Poutine defoon jiital waayam ba mu jël nguur gi Poutine nanguwaat ko ci moom wala it la daloon Karim Meïssa Wade ñu bëgg ñu koo forcer sénégalais yi ne du fi am daal dina ko talalal ba càkk mu mujjee dowa 24 heures yéene kaay naan man en tout cas gaa yaa ngay kaas bis bi le jour naan kon waaye conseil constitutionnel fa mu yëy bawul docteur Abdourahmane Diouf la mu ne woon nañu tirage sax da koo lank ne tirage bu njëkk baay dem tey jii ma ni la daañu xam ñuy jàllaat ci parrainage baak ña dul jàll l'enquête ko dajee naan man en tout cas benn femme jàllul Ndella Babacar Ngom képp kott moo jàll 2019 moom benn femme jàllul woon Maurice Sylla politologue ci turbine yéene kaay naan soo moytuwul nag dees na egg ci élection présidentielle koo xam ne benn kàngam ci opposition bi du ca bokk l'évidence naan kon xanaa déggooma xàll nan yoon wi ngir Amadou Ba boobu moom Amadou ci boppam këram ma ngay baxi ndax kàngamu APR yi taxawal nan li ñuy dippee krok te di ñaxtu naan Amadou Ba boolewu leen ci dara te di ko xupp naan kon bés buñ la wanee ginnaaw ci élection présidentielle yi dina metti ci yow wala te lii xëy nag daanaka waneb ginnaawa ndax coow li mooy boo
boolewun leen ci dara ci élection présidentielle yi te lii mën na këpp ci kaw Amadou Ba à tout moment ca Matam it day boo moytul coow juddu fa ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax waa ko gère ci boppam ñoo dudd Yoro Farba Sy ne bëgg tund mu jiite leen ndax daanaka commando la boo xam ne leen koy digal muy songi maire ndaw ya nekk foofee daal di ne président Macky Sall bu ca jógul élection présidentielle yi mën naa metti ci Benno Bokk Yaakaar ca Matam ndax gaa yi nag pare nañ pour defante te dara du ko dindi Tribune yéene kaay naan man en tout cas maître Khoureychi Ba ma ngay naqarlu song yi nga xam ne ñu ngi ko koy song te naan song yi tax na ba lañ bëggoon te Ousmane Sonko am fi mu ne nangoo ak bañ a fi am la ñu bëggoon ne Ousmane Sonko dees na def ba du doon candidat ci réew mi am na waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man gaa yaa ngay sàllar ñi ko feneen ngir réew mi dox ca marché au poisson bu Pikine collectif bu mareyeur ba ak direction bu marché ba daal dinañu jot ñaari téeméeri millions yoo xam ne financement la fas ko yéene financé ñi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba ciblé ci ay soxna ak ndaw yoo xam ne sabab gi moom moo di xeex immigration clandestine Jibi Ndiaye général ne takk ndigg daal di liggéey remboursé lii la ñu woote jébbale ko ci kanamu directeur marché ba Waly Ndiaye libération yéene kaay naan man yaay ja agro business téeméer groupement de femmes ak i junni ci ndaw tegal nañ leen it financement diggante ay moto jakarta ci banlieue bi waaye tam suqali soxna yi nga xam ne ñoo nekk jaji da caaroy kaw yéene kaay bi naan man loolu la Fatou Faye Gueye directrice bu GIE bi daal di taxawal jébbal leen financement yoo xam ne daanaka finance islamique leen ko méngalee amul intérêt yoo xam ne dina ci tegu Tribune naan man soxna yaa ngi ca yoon wa mamito gannaaw foire gi nga xam ne matale na ko ci Ndakaaru taxawala ci geneen defi ginnaaw juróomi fan juróom benn ak juróom ñaari fan ci weeru suliet gi ñu dëgmal lépp yi ci luy suqali soxna yi L'Observateur naan man lan mooy suqali ndaw yi jamono ji ñu ngi dund jaxannama ci Sénégal ñaari xale la ñu sàccee kër Mbay Faal dugal leen ci benn woto bu yàqu daal di bâche woto ba mbokku xale yay wër naka lañ leen fekk ci woto woowee ay fan gannaaw bi benn xale ba moom faatu na ka ca des daanaka mi ngi ci guddi gu bët setagul ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm